bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jëlaat beneen ñaan sunuy génn kër gi. yaayu aji ngami umu salama radiyallahu anhu nee na saa su yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam daan génn sama kër da daan xool asamaan si wax ñaan bii. ñaan baa ngi nii: allahumma inni a'uuzu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. macha allah, am nañu ñeenti dog te dog bu ne dafa am yeneen ñaari dog. nañu tàmbali. allahumma mooy yow yàlla. inni dëgg-dëgg man a'uuzu maa ngi wut kaarange bika ci yow. a'uuzu bika maa ngi wut kaarange ci yow. ngir an fii moo ngi tekki ngir. adilla mooy ma bañ a réer, maanaam yow yàlla bugguma réer. aw udalla wala ñu bañ ma réeral. lii nag mu ngi tudd ci français voix passive. dafa am voix active ak voix passive, benn bu ne ci dog yi. kon adilla aw udalla. passive nag dinañ ko jàng ci kanam, waaye bàyyi leen xel ci firi bii rek. aw udalla ñu bañ ma réeral ñeneen ñi. maanaam yow yàlla aar ma ci bépp jëf ju bon te bu ma kenn puus ma jëf ju bon. ñëw leen xool understandquran.com ngir suñuy jàng ci jàng alxuraan, jàng tajwid ak dégg alxuraan ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr, wasalaamu aleykum.